Basumo Mbare suko non ko habité Iba Famale Dia Basumo Mbare suko non ko habité nisa ci sujet bu brusque sujet bu gaaw sujet boo xam ne dañ ci mën déggoo mën ci ànd xam ne l'heure n'est plus à la technicité mais l'heure devient tactique. Choix pas par sentiment, mais choix, par raisonnement. Il faut que nous soyons clairs. Chacun ce qu'il sent, ce qu'il peut faire, chacun. Si ñun. Boy wax li nekk ci yow day leer. Boy wax li nekkul ci yow day leer. Problème majeur bi mooy hop te arrimé la. Problème majeur bi mooy ku nekk na nga xam li nga gëm. Te kuy wax na nga waxal yàlla. Sama carte d'identité pour Ousmane Sonko la woon man dëgg moo ma sonal bu may dee yàlla na ma dëgg rey. Sonko laa naroon voté Sonko moo taxoon ñuy wax ñun ñëpp ku fi toog di seetaan Sonko taxoon tax na détails yi dafa bëri ba fokk ñu jël suñuy ego suñuy gëm-gëm ak suñuy xalaat teg ko ba songu projet bi ba gagné ko ba pare après ñu régler suñuy divergence. Image day wax moo tax ma changé sama photo profil Facebook bi jox leen image boobu am na ñoo xam jàng nañ image xam nañ lan mooy image. Man nag dama raisonnable moom mu sonal lu dul xeex gëwma ko lu dul xeex xawma ko lu dul xeex gëwma ko xawma ko xeex laa gëm combat face à face corps à corps laa gëm xeex raak pëmti loolu laa gëm. xoole nag di combat ba ñu rey suñu booy yëpp am ay victimes fu ne suñ ko nekk ci kaso bi may xaar ma may joxoñam pour ma si bàkkoo les images parlent toujours rek damay dugg fii la dof yi ak philosophie bokkul fii la dof yi moo gën a carré nit ñi pour ñu ne la dof la dafa gaaw ndax boo bokkul ak ñoom idéologie ñu ne fii la dof yi or fii la dof yi mooy philosophie gëmuñu yàlla déedéet gëm nañu yàlla dañ leen gën a concret. Macky Sall mu ngi tegu di dérouler plan ñu toog fi ba ne xeexuñu léegi ne dañuy dem élection te mënuma leen ne démb lii laa gëm tey ma ñëw topp leen seen gëm-gëm ndax man soyez clair et net ci révolution laa nekkoon ci révolution pas rénovation man soyez clair là-dessus révolution pas rénovation te fi ñu jëm ni xam nga ci lu ñu jëm lu erroné idéologie erronée lañ jëm parce que système day toogaat système day des même bu toogaatul le système va rester
ISEM du Macky Sall ISEM c'est pas le gouvernement ISEM yéen la bokk yéen ñi di ma seetaan yéen ci ISEM ngeen yéen ñëpp ci ISEM bi ngeen man ak yéen ñii ñëpp ñun ñu ngi ci beneen ISEM français bi la nekk di daw même Sénégal kuy dund jamono ji ci ISEM bi ngay dund yéen ñëpp sans exception dund bi cher bi loyer bi tànd yi match yi lépp vous vivez dans le système yéen waa Sénégal mu leen di neex mu leen di naqari actuellement vous vivez dans le système système bi mooy lu la jàmm mayul ay mënu la ko may fa lañ yàqee seen réew ndax man gëw mu ne moment bi pour soppi réew mi xeex deretu Macky Sall du organiser élection bi man falaa tolloo ak yéen tolluma ci ay Ousmane Sonko candidat la Ousmane Sonko def na discours deful gisoo discours barki dem bi seetaanuma ko xool Ousmane Sonko ci télé mënutum ko gàcce la si man moo tax gisatu leen ma sax xoola ma sawar live parce que man ma xool Sonko nii man gàcce la ma xam man maay kan ma xam ne su ma màttee dara damay dem jusqu'au bout lu ma màtt dama koy dagg lu ma màtt billahi bu ci yàlla nekkulee ma dagg ko bu ci yàlla nekkee ma seet ban xadis la ko wax xadis bi bu dee araaba ko wax ma jéggi ko bu dee nit ku ñu lawal na ko ma dugg ci mais sinon lu yàlla wax moom lu yàlla nekk lu ne laay moytu mais politique dafa mel ne yàlla nekkatu ci te l'islam yëpp politique la diine yëpp politique la mais ñu Sénégal léegi boo ne politique ñun la ñëpp a yem nañu fexe ba ñëpp yem te waruñu woon fexe ba ñëpp yem ñun ñi gëm la changement un changement radical dañu fa waroon fexe tey ba duñ yem ak ñëpp kii tàccu di ree ak ki ne tekk muñ ku nekk ku la neex ngay faral nag Sénégal lañ nekk de élection lañ jëm ku nekk li nekk sa xol boo ko bëggee teg sur la table moment bii affaire yi tasaaroo te bu tasaaroo du baax candidature yi nag yaakaar naa ne ñett lañu amoon sama boy Cheikh Tidiane Dièye mu ne day rallier ci Bassirou Diomaye je suis très d'accord comme ñoom ñëpp vers le changement lañ nekk moment bi ñoom gis naa ne seen idéologie nekkatul ci Sonko ñoom ils sont vers le changement pour après on va voir Habib Sy yow il est temps d'accord Linguère yaa ko moom lépp yaa ko moom mais tey mën nga démissionner mën nga joxe sa kii nga ñëw rallier booy ba ñu pare si lii mais nag ban dossier mooy génne Ousmane Sonko ci kaso bi ak ban genre gouvernement moo ko fi génne boo xam lépp mën nañ ko def fast track jugé militaire ñëw tas constitution bi man loolu laa gëm kenn mënu ma ñàkk gëm loolu li ma gëm tas constitution sénégalaise laa gëm gars yi dossier Ousmane Sonko bi bés bu ñu ko jugé terrorisme au minimum il aura 12 ans de prison et sama dossier terrorisme bi depuis 2021 maa ngi ci ngeen nekk ci dossier man maa ngi ci terrorisme bi rek ndax dossier terrorisme bi ci Imam Ndaw lañ ko commencé làqarti mu ñëw dossier terrorisme bi Sénégal la ma fekk boobu xaw ma sax kuy booy bi dossier terrorisme bi dafa ma leer comme ni ma sama acte de naissance leere dafa ma wóor man dossier terrorisme bi dafa ma leer comme sama acte de naissance leere la ma dossier terrorisme bi leere buñ ko gàllee ba pare il aura au minimum 12 ans ferme ferme laa leen wax waxuma leen kan ñu kañ de ferme moo tax bu ñu voté jee tam bu ñu voté jee ba pare balaa ñëw réclamer état de droit déedéet yéen ne da ngeen di voté ji léegi bu ñu demee voté ji comme ndey mile ji dafa am problème ñoom am nañ lu leen doy seen biir dootuma dugg seen détail parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne ñiy fale maanaam ñiy fale Macky Sall est trop petit chaque jour ma wax leen ko pour prendre des décisions chaque jour daf leen koy wax xamu leen li ngeen di xeexal xamu leen ñi ngeen di xeexal Macky Sall est trop petit pour prendre des décisions extrêmement petit pour prendre
Macky Sall bu doon mooy jël décision Bassirou Diomaye Faye du bokk. Macky Sall ku ko lebal lu baax mu fay lu bon. ana lu mu def juge conseil constitutionnel am na juge bu kontam am 864 millions ñu përëxal ko waa PDS ñuy rëy Lamine ba tudd Cheikh Ndiaye léegi mu ngoog nag dugal ngeen seen bopp. léegi les pays xam nga xas nañu wax juge Cheikh Ndiaye gars yi jàppale ni coup d'état masqué sax bu amee ça va réussir ndax institution bi muy conseil constitutionnel si boppam ñoo am problème ak Macky Sall moment bi tey bu doon waa coalition Sonko président ñoo porté woon plainte mën na jàpp parce que dañoo corrompre ay juge pour ñu wekki Ousmane Sonko mais kenn mosul corrompre juge pour ñu wekki Karim Wade déedéet ñiy décidé ñoo décidé ne Karim du wokk bi ñuy décidé Macky du fa toog Macky ren di Sonko moo doon kaawam reste bi waru ci woon dugg léegi mu wokk Karim du wokk de mun ñu si dara PDS jum ngeen jëm boo xam ne ça va vous coûter très cher ki ngeen laal du kooku te yéen kenn joxewul xaalis pour Karim Wade c'est archi faux amul juge bu encaissé xaalis pour Karim Wade archi faux kooku ñeme naa dóor sama loxo ci kaamil archi faux juge yi dañu encaissé xaalis pour éliminer Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Karim Wade mosul nekk objet wu débat bu conseil constitutionnel xoola yéen a koy valoriser nii télé bi gars yi gis ngeen te dommage que gars yaa ngi def ay contre communication yu sévère la ñuy teg seen kaw di leen dugal ci ay dossier juge bi dossier bi fekk juge bi xoola de dañ dem tooñ juge pour mën a envenimer problème bi dem tooñ Père Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye loo ko mënte waxal même buy juge yow lu la neexul lu ko kayit bi jox ak lu ko PV gendarmerie jox bu yàlla wàccoon da koy tudd tane la wax nañ ci Cheikh kii Tidiane Coulibaly ma ne leen yéen da ngeen dof rek dem leen xool Sonko ni ñooñu li ñuy liggéey ci alxuraan nekkul ñëpp a bon c'est pas parce que conseil constitutionnel lañ nekk ñëpp a bon léegi nag calculer réew maa ngi ci nii di balote yéen ñu ngi leen dugal ci pax boo xam ne pour ngeen relever wu ci dañ leen di génnal Bassirou Diomaye Faye fàtte problème juge yi te problème juge yi c'est très dangereux juge bu nekk conseil constitutionnel ñu war a jël résultat yi décision yi ñoom ñoo commencé fipp contre le gouvernement UMS wax na non keroog bi ñu naa ne le plan Baba 93 sama affiche laa ko bindoon ne plan Baba 93 départ na plan Babacar Seye la Maître Babacar Seye plan woon bi ñu ko éliminé 1993 même plan bi ça est en marche actuellement même plan bi ça est en marche nañu wàccee suñu égo jàppale Bassirou Diomaye Faye certes mais nañu préparé wu à toutes sortes d'éventualités juge bu daanu politicien bu daanu l'essentiel annuler élection yi te Macky Sall kañ lañu gagné ci communication bi mu tëjee Sonko biir këram fay ay nitam ñu gëmloo leen ne xeex bi day tax mu reporter élection bi or xeex bi dëggoon jëlee Macky Sall Sénégal yóbbu ko CPI comme ñoom Laurent Gbagbo man c'est ça qui me fait mal ba tey wax la ñu ba sonn mais ñoom dañ ñoo gagné ci communication dañ ñu jiitu ci commune bu ñu xeexee bu juge yi wàccee seen loxo juge yi wax dëgg ñu gëm ni Macky Sall dina respecter affaire bi ba ne léegi xeexatuñu nañ leen dem voté ji gaaw balaa Macky Sall di ximaliku ndeke Macky moom mu ngi position am delluwul ginnaaw ñun nag ñu laal frein te lu ma simee te Cheikh Yérim Seck mooy jël décision yëpp mooy jël décision toog na leen foog ngeen am plan B mooy jël décision kan mooy doon plan B bi mooy jël décision élection bi nu muy amee mooy jël décision ñan ñooy terminé maanaam Macky Sall Cheikh Yérim lay yónni mu toog ci plateau yi jël des décisions à nous ba décision yi Sonko te obligé soumettre man un lion
dans sa case laa gis bi Sonko di wax gaynde fi daq xiiru keroog Touba sëñ Muntaxa biñ ko yóbbulee gaynde yi su doon plein air ci af xam bëkk nekk yu bëri bi heure ñu ngi ca yàllaaw rob nañ leen ndax xëtu gaynde xajul ci doomu aadama xët gi kese. man tey am naa tey sama njombu teef yeneen discours Sonko yi sincèrement du ma ko déglu man doomu gor laa deretu gor mooy daw sama yaram mënuma déglu Sonko xëy na bokkuma ak yéen dimension moo tax mais mënuma ko déglu dëgg rek a neex yàlla mais lépp loo xam dañ koy def pour mobiliser troupe yi topp leen sur le terrain pour combat pour aider suñu gars yi moom bu leen sonn ñun moom tout ce qui est combat man moom daal pour combat laa nekk man yéen si vous n'êtes pas dans le combat moi je suis dans le combat point final man maay si combat bi boo leen dem di déplacer wu campagne beeg yëpp je gère le combat man maay ci xeex bi xeex laa xam quoi xeex laa gëm théorie yu bëri yi c'est erroné idéologie politique nañ naxante déedéet dossier terrorisme bi saf beneen surprise Macky Sall ci boppam non loolu vie privée la en tout cas daal daaga la bokk Macky Sall il n'a jamais été mouride te ñun xam nañ ko depuis 2009 dañ daan toog mooy nen daw gaaw si Serigne Diw parce que bu la fa gars yi gisee rek garaawul mais daaga la bokk te waa daaga maman yónnee nga ma audio boo xam dama ne ma duma ci wax Macky Sall tas na daaga ñaar keroog dañ dégg ma wax si Guinée ba tudd seen candidat Tinubu à ma grande surprise sama gars yi Tinubu mu ngi waaj a am origine Sénégal de Daaka mooy origine am ginnaaw guddiir yi ñoot ndey vous n'avez rien compris gars yi surprise mu ngi waaj a am seeni nopp tojati kër diine bi taxawee alxuraan fi alxuraan fekk baax Sénégal fi ñu naan alxuraanal karim fan Daaka ñoom ñooy pare jël Tinubu ne ñoom fa la papay Tinubu ak ay maamaati maamu Tinubu cosaanoo mais nag bu leen neexee sa ga màkk tal mu karama ñoo mun a autoriser jaay sàngara ba tijji magasin sàngara Daaka bu leen neexee jël jaaykati yàmbaakat dëgg neex yàlla ñun rasta Sénégal yëpp tey bu ñu illogique woon comme yéen waa Pastef Tinubu la ñuy jàppale parce que day dugal drogue calculer Sénégal ñaataa fay dox ñaataa fay drogue yow tey bu ñu illogique woon tuuti Tinubu la ñuy jàppale parce que dañ naan bu ñu falee salafis yi bu ñu falee borom sikkim bi est-ce que tux bi est-ce que naan bi est-ce que yi day bëri mais tey waa Daaka ci boppam laa leen wax Tinubu Médina Gounass xam nga yaa ngi naan ay Grand Dakar gauche droite mais Médina Gounass nee nañ de moom mooy cosaanu Tinubu te loolu nag marabu yi ñoom ñoo ko accepté te ñoom it bala ñu sant foog naa baax loolu yéen sénégalais yi na ngeen ko gérer ndax man sama Touba bi laa far te xam naa ni Touba Tinubu bokk fa yaayee Tinubu bokk fa baayee Tinubu bokk fa Macky Sall bokk fa yaayam bokk fa papam waaye raq yaayam bokk fa nay leer décision bi nag mooy que ne Bassirou Diomaye Faye dem su guddi am nañ promesse yu wóor moo tax ma message noonu heure boobu sama portable ne leen Bassirou Diomaye Faye liberté provisoire Macky Sall est trop petit pour ñuy décider te erreur monumentale bi mu def corrompre ay juge ba pare joxe affaire bi su suuf joxe information bi su suuf forcé mal tombé ñi ngi ko jox li ñu ëppal léegi mu ngi nii nag
dugal nga sa bopp. UMS Liberté Bassirou Diomaye Faye encore une fois bu dee génn na UMS si boppam union des magistrats si boppam ñoom ñoo jël décision libéré Bassirou parce que c'est un candidat. UMS moo commencé am rébellion boo xam ne waxoon naa leen bu yàgg ne kii di dem buñ ko xeexaloon bii heure jóge na fi bu yàgg c'est dommage que dañ ñoo napp bu ñu xeexee day reporter te xamuñu ne day dul rek mënul reporter dara en avance annulé la ñu mën def xeexoo dem coup d'état mais reporter mënut a nekk xam naa bu baax fu may waxee. UMS nee nañ dañuy libéré Bassirou Diomaye Faye pour ñu dem élection apaiser climat politique bi xam naa ne bu ñu xasee dugg campagne ni ils vont apaiser la situation. UMS ñoom dañoo décider loolu léegi nag xam nga problème bi lan la juge yi toog seen cabinet est-ce que Mamadou Seck dina signer affaire yi pour sortir est-ce que procureur dina ko nangu est-ce que loolooy problème bi mais UMS commencé na moom jël ses responsabilités ndax xam ne ni ñii ni ñu commencé jaxase juge yi ça commence à dépasser les bornes. Sénégal dem nañ ba léegi boo ne juge laa ñu ne la fenkat nga maanaam politicien ak juge la ñu yemale te loolu mënut a nekk ndax justice mooy sookulu dëkk. li ngeen di bañ dégg nag laa leen di waxte suñu égo yi suñu xam-xam yi suñu rëy làmmiñ yi suñu papi gars yi ñun ñoo ne dañuy bokk ci combat bi depuis 2021 ñuy génn Paris fu nekk ñëw di manifester ak yéen tey ce n'est pas l'heure ma ñëw naan leen Bassirou gauche Bassirou droite déedéet tey ci remobilisation des troupes la ñu toll. tey ku ci sa doom dee xam nga tey lu ñu lay wax mu ñal ba le 25 février ku ci sa doom damb mu ñal ba le 25 février ku ci sa doom nekk kaso mu ñal ba le 25 février. boo leen gisoo ma yéex a wàcc sama ego coup bi mu si jël la coup bi mu ci jël moo fatal coup bi ma jël si combat bi fatal ba mosuma foog ne dina am plan B si man damay rendi Macky Sall direct te ba tey maay si projet boobu rey Macky Sall avec élection ou sans élection projet boobu man dama koy topp ba keroog yomal xiyam ndax ku la xañ àjjana jëlal ba kenam c'est simple projet boobu maa ngi si mais nag c'est pas l'heure de disperser les troupes. lu waay mere waa Pastef tey c'est pas l'heure de disperser les troupes te sama waxu démb mooy sama waxu tey booy Aliou Sall mu ngi fii muy député France maa fi toogoon ne leen Aliou Sall ku ko waxati suufa ngi sa bët maa lay tontu ay si saakat yi ñu ngi fii ay booy gëm si wóolu Aliou Sall topp si ginnaawam ñu ngi fii du tay laay ñëw naan leen le choix de Sonko est jamais de la vie moom ngeen wóolu moom ngeen gëm. na ku nekk garde li la neex ak li la naqari nga wan naasu ko góor day ñeme wan naasu problème ba wax jot ñu wax këral yeeg détail yeeg yëpp nañ ko jël teg ci suuf te ku am photo double Bassirou ak Sonko pour maire yi xàmmee ko moo gën a wóor xam naa fu may waxee na maire yëpp xàmmee Bassirou Sonko sinon mun nañ dem ba jour élection sax fichier yi ñu leen di defaral photo yi ñu leen di defaral du leer photo yi commencé leen si liggéey image vision bi parce que vision mooy voté kayit yi ñuy teg photo bi foog ñu xàmmee ko foog ngeen am couleur yu xam ne inondé réseaux sociaux yi. élection égrégore moo koy gagné élection égrégore moo koy gagné élection égrégore moo koy gagné Bassirou Bass Sonko Diomaye Faye élection Bass Sonko gis nga man Bassirou bi siiru Bass ba ngeen di jël teg fa Sonko muy Bass Sonko day gagné Bass Sonko Diomaye bi mu ngi mais du ñu benn nag man ñooy benn boobu lay bañ dégg du ñu benn Bass Sonko siiru problème mu siiru la problème égrégore la. Sonko mooy suukar si nañ ko rax si meew bi pour mu dem comme man Sonko waxaloon na ma li ma wax nee naa leen Sonko du projet fekkoon projet bindul projet Bassa bindu projet comme Sonko wax na ko moom mooy xoola
on avance. ni ma jàppee woon si combat bi di ko Sonko noonu laa koy Bassirou ba mu falu ba pare après ñu régler suñuy divergence après le 25 février tant que jëluñu réew mi toog dëj fi Ousmane Sonko dëj fi Bassirou Diomaye Faye ngir yàlla sama gars yi ku am lu la metti war naa su ko yéen waa Pastef ay Birame Souleye Diop ak booy ay Malick ak yéen ñëpp xoola garaawul on passe bu ñu paree dinañ lijjanti mais moment bi on passe focus sur un seul objectif élection am 25 février lillahi wa rasuli man xaw ma fu ñu mën a jaar ba élection am man boobooy sama problème nii waaye xam bacca dafa wóor mais focus nañu concentré ñu ñëpp wane ne nous sommes solidaires nous sommes unis même lu waaye xam-xam ne duñ fa yegg nañ ne dara dañ fay dem ba pare régler lu ñuy régler si suuf comme d'habitude préparer brigade de combat yi te xam ne dañuy xeex ni ko opposants yi organisé noonu la ni ñëpp plié wu ku nekk am nga base fenn seeni militant léegi ñoom ñooy représenté coalition Bassirou bi ñooy représenté coalition yi c'est simple pour mener ce combat li ma leen waxoon remobilisation moo tax ñu mimi bi ñuy dem conseil constitutionnel ma mere leen woon mais tey mu ngi nii foog ñu mobiliser wu carrément def benn bloc jiital Bass Sonko Diomaye Faye xam nga pour lan may jiital Bass teg ci Sonko xam nga ñu bëri dañu foog Sonko taal Bass contrairement Bass moo taal Sonko ndax mooy projet bi Sonko syndicaliste la Bass politicien la code bu dëgg jotee rek nañ ko wax yaa ngeen naan Sonko Seydina yaa ngeen naan Seydina waaye wax ci nee na curub ku bind projet bi wala toog fii di xam wane ne maa xam na nii la on s'en fout lu xewoon xam nga lan moo xew ni élection samedi lay commencé samedi bii lay commencé maximum de concentration ci ñun suñuy candidat maximum de concentration ci suñu meeting maximum de concentration ci carte électeur yi ku ci fàtte sa carte électeur dawal jëli ko ku ci gisul sa carte électeur jëli ko maximum de détermination pour dem élection changer régime bi gars yi changer système la ñu waxante woon dinañ ko fexe beewoo changer ko bu mënul ñàkk nag foog ñu changer système bi gars yi foog ñu deewoo deret dina tuuruwaat de ndax bu mag yëngalee ñu yëngal te xam ne dina dañuy yëngal lenn rek laa leen di ñaan campagne bi patriote certes man combat bi moom yéen am naa leneen lu may financé dina am ñu ma ciy jàppale su suuf mais yéen patriote xam nga lu mu leen di ñaan campagne bi ay moyens yu ngante lay laaj xam nga lan moo tax ay parti politique yooyu coalisé ñëw jiital Ousmane Sonko don du choix bi ñu def diaspora dam leen ñaan de diaspora mobilisation jot na génnee Bassirou Diomaye ni ñu daan wax waa France Sonko nañ leen génnee Bass Sonko ngeen jox ñu gérer communication bi on va bu Bassirou Cissé mais du ma leen nëbb de ay moyens dëggantaan mooy def campagne bi parce que parti politique caravane bi rek ñaata oto ñoo ciy topp ñaata nit ñooy lekk ci caravane bi ñaata garde corps la ñuy am ñaata chauffeur ñaata carburant xarfa xuufa si xurfa xuuf comité bi ñaata section la ñuy am de xarfa xuufa ñaata temps d'antenne inondé lépp la ñu war a def yéen patriote moomaat réseaux sociaux yi maa leen ni wax yéen carte crédit 5 euros lay jar fii ngay jënd yónnee ko fële mu nekk 3000 francs ñu moomaat réseaux sociaux yi xeex carrément sur les images gars yi combat bi dafa bëri facette foog ñu xeex sur les images foog ñu xeex si loo xam ne moment bi day concret parce que Tinubu comme am na origine Sénégal mënutuñ ko tere dem élection day dem mais ñun moom leer na ko ne digganteem ak borom na moom ne
58% yi ñu jóge woon nii yéegaat na ba ay 61%. parce que ñoom problème amati na mais du ma dugg ci seen débat di leen yokku seen égrégore di yéeg négatif man ci suñu égrégore laa nekk suñu égrégore lan la changement c'est ça kati du man maay kiy ñëw tey naan leen damay démobiliser truc bi ndax lan dañ ma gaañu personnel kon may mën a buso def comme man defuma ko man gaañ biñ ma gaañ dama ko mérité ndax maa dugg ci combat bi sacrifier sama njaboot bàyyi leen arrière garde su ma xamoon fii la ñu nekk ma doog a dugg ci combat mais su ma xamoon wéy na ñun ay révolutionnaire lañ gëmuñu ndey ay njaboot bu ñu gaañ je ne crois pas lu ma gëm sacrifice la don du sort pour la nation donc ça passe point bu ñu waree rendi kenn dañ koy rendi point c'est la nation qui nous intéresse man Sénégal moo ma intéressé encore une fois pour lan ma bëggoon Sonko démarrer révolution bi c'est parce que révolutionnaire yi dañuy dugg si kese pour lan ñu bëggoon loolu yàlla yàggu Sonko métti tam 10 ans la ñu am ak moom keneen day duggaat ñu ñëwaat mais léegi déedéet ñun kañ bu ñu bëggee génn si lii gars yi remobilisation ngir yàlla système de communication bas Sonko man siiru ga dama koy aspiré andi fa Sonko ga def ko Jomaay ga sa sant nag moom gain fexe rek bu mu topp Sonko fay gi géré ko bas siiru Sonko Jomaay gi sax mën na nekk mais fay ba mooy problème ba patriote remobilisation des troupes man soldat laa de jotu tey duma démobiliser mukk troupe jamais de la vie jotu tey dañuy xeex ba fin temps si ginnaaw sama goro yi séeréer si waaw séeréer si nafiyo koy basuma mbale Roxen dama xam bu baax luy Roxen liggéey naa Fatick 9 ans nekk fa patrimoine départemental lañ ma nommé man Fatick en tant que professeur d'éducation physique patrimoine départemental de Fatick focus contrecarré surveillance levée de fonds yi ngeen di gis ci parti bi li laay war a suuli diaspora jàppale leen parti bi pour caravane yi jàppale leen politiciens yi pour caravane bi ñu nekk fële Sénégal ngir yàlla loo leen cotiser xeeb leen ko gars yi cotiser gu leen déggu ma ne am ngeen milliard campagne gu leen une semaine seen levée de fonds yi ay 400 millions ngay di bildee yi mënut a nekk déggoo Moustapha Niasse da nga koy gérer campagne yi presque 4 milliards bàyyi leen wax ci génne leen xaalis bi ngeen yónnee ko ñële ñu politique gagné alternance xaalis a koy def bu weex tal génne leen xaalis bi yónnee ko levée de fonds yi ñoom Cheikh Thioro Mbacké ñoom Guy Marius Sagna ñoom yeneen parti yi ku def fële levée de fonds pour caravane bi ñoom may mën a buso yónnee leen levée de fonds yi pour mën a terminer 20 jours la 20 jours d'affilée la 20 jours yi au minimum ak nombre de partis yi ci nekk ni man je sais que au minimum dépense dina yegg ay 8 milliards te 8 milliards yi parti politique yi nekk ñu ci ay lobby góor jigéen financé wu leen borom patt bët financé wu leen seen ñaq suñu ñaq ñun moo leen di financé ñun combat bi ma may leer na ma ne cocktail molotov moom liñ ci amagum doy na sëg pour tenir 3 jours de combat man boog moo tax man leen carte crédit 5 euros comme yi may def temps yi commencé naa ko waat du ma nëbb am na samay carte sax commencé naa ko waat damay yónnee booy yëpp di ci carax-caraxe pour ma gagner réseaux sociaux yi wax sa xalaat yi yëpp ci combat bi la bokk gis ngeen yenn yi 5 euros lay jar yenn yi 10 euros yëpp moom ko da ngay jënd toni carte dama ko ciy def man awma ci kersa damay liggéey 50 euros def ko ci carte crédit liggéey 100 euros def ko ci carte crédit booy dugal wax sa xalaat bi booy fii parce que tympanisation dem leen tey ci seen yeeg yëpp Bassirou mais Bassirou mooy Sonko bi tëpp leen ko Bas Sonko rek Bas Sonko gis nga Bas Sonko mooy Sonko prime parce que boo ne Bas mooy Sonko rek da nga naan plan B or kii A la ak A prime parce que A bi si boppam moo jiitaloon A prime bi Bas maanaam Basay projet bi mais moo jiitaloon Ousmane Sonko man problème boobu laa amoon nag depuis départ moo tax ma ne leen woon est-ce que piégé wu ñu Ousmane mais tey Sonko moo wax on respecte sa volonté ku nekk li ngay garder sa xol ak sa xel di la mage ba le 25 février jot ñu commencé waat yàbbi nag di pop yi looloy dëgg Bassirou Diomaye 25 février président par force au premier tour par force
ku yëngal ñu dóor la nday balu xottu taat kenn du rey kenn xanaa yéen ngeen rey mais ñun suñu section kenn du rey kenn ku yëngal balu xottu taat paaka taat fourchette bun paaka taat fourchette bun bu sax molotov tàkk ñu leen di jox motif ñun na la 25 février jot rek bañ ne gauche droite dinañ xam kan ak kanay góor ak kan la yaayam di woddu Nafio mexeme su ko non ko abidje